ñu seet nag li ñu gis nag bi ñu demee di seet cellule am ñu def ko ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci décembre 2025 moo ne dañ fekk moom mu yore ñaari téléphone portable te loolu dañu koy tere koo xam ne kii yoon dafa teg loxo kooku violation loi bi nga xam ne mooy tënk képp koo xam ne kii yoon dafa la teg loxo nga nekk ci établissement pénitentiaire loi boobu di loi 87-15 règlement bi nga xam ne moo taxaw moo tëgg administration pénitentiaire appareil yooyu nag bi ñu ko gëstoo seet ko xool ko dañ ci gis ni moom mi ngi nekk ci ay waxtaan ak ay échange ak ay jokkonteeg ay nit yu nekk bitim réew Maroc Mali Autriche Bangladesh États-Unis mi ngi nekk tamit ci mbirum lijjanti xaalis soppan ak yénnee xaalis ci biir Sénégal ak sax bitim réew ba sax mi ngi nekk ci am na ay chantier yu muy tabax mi ngi koy topp mi ngi topp daal ay activité mi ngi tamit di waxtaan ak téléphone ci téléphone yooyu ak ay nit ñu bare ay kilifa yu bare ci réew mi ñi nga xam ne ñi dañu nekk ci mbir ci langue politique am na ci ñu waxal lu bare am na ci koo xam ne kii ni wax na ak moom ñeent fukki yoon ci ñeenti téeméeri yoon ci ay wax ay appel WhatsApp ak ay échange ak ay waxtaan yu ñuy def waxtaan tam ak ay avocat lu bare ci xam ngeen ne am na ñetti avocat yoo xam ne yi ay ministre la ñu woon am na ci kenn ko xam ne sax wax naa ak moom lu bare ay minutes yu bare ay waxtu sax yu bare ci loolu ku jigéen moom tamit. voilà gis ngeen ko mi ngi noonu ngeen ko dégg noonu mooy ministre de la justice mais garde sceaux mooy madame Yacine Fall li mu wax nag yu garaaw am na ci wax ne sax moom da ko codé waxu ko ni mu ko war a waxee xam naa ne bu ngeen paree ku bëgg a xam li mu wax dëgg boo demee ci réseau ñi nga xam ne ñoo fi nekk di sara yëf yi di sara waxee danañ ko digal waaye lii day wane ne rek weeri passé yëpp ñu dañu traumatisé ci te dafa feebar ndekete yoo booba mi ngi ci li mu nekk maanaam c'est la première fois ci histoire Sénégal man ma dégg nit ku nekk ci prison bu noppi yor ay sànc di ko contrôler ay sànc yu tabax muy xool ba xam fan la sànc yi toll ak di ko jënti ak di am ay yeneen contact yi extérieur day na waa daal vraiment Sénégal moom xam naa ne daal Sénégal daal dëgg xam naa ne réew mi daal ba léegi xam naa ne liggéey bi des bari na de il faut ñu gën a góorgóorlu lii daal moom doy na waar loolu dafa mel daal xaalis moom boo xasee bari la moom tout est permis loolu la neex def lii nag yaakaar naa ne dafa mel ne kon am na beneen sanction bu war a tegawaat ci kawam yéen wuñ ko nag waaye dañuy wax rek ci li nga xam ne maanaam mooy actualité bi nga xam ne moo xew ci dëkk bi ci beneen côté tamit gisoon nañ ay boy yu dem foofu ne dañ koy gis par force di jéem a defanteeg garde pénitentiaire yi pour mën a dugg gis ko di war ne maanaam lu tax ñu bàyyi kee te ñoom bàyyiwuñ ko te ñoom boobu xamaguñ sax la xew boobu ministre bi xëy na dañoo déggul li mu wax nii wala wax dara bari ñoom gëmuñu ko waaye li mu wax nii moom yoon da koo tere te kon beneen dossier bees mën naa tegu ci kawam lii daal doy na waar lool nekk ca personnel ba noppi di limbi dëkk bi sëñ bi pavillon spécial nga wax bu ñu yóbbu la nga yor sa ñaari téléphone ndekete lu nga nekk di jéem a wut ay ñeneen ñooy lekk loolu ay dégg tudd nañ ci ay patron de presse bu jigéen patron de presse par exemple loolu ñu bari am nañu seen xel dem waaye xëy na loolu moom dañuy bàyyi bu mu dem ba xam ne lii la rek ndax wax ko moom day xaw a teel waaye daal doy na waar loolu day mel ne daal journaliste yi système ba nga xam ne ñoo fi nekkoon yenn journaliste yi yenn politiciens yi yenn avocats yi yëpp ñëpp nekkate bu ñu gisee ko xam dafa nekkoon teg dëngati bokkoon ci système bu ko doon tegee loxo ñoom ñëpp dañuy def benn bloc ngir ñëw di ko jàppale loolu nag moo feeñ fii tey ji waaw loolu daal doy na waar loolu ñu ngi ñaan yoon nag lii moom mu topp mu sës rawat na ña demoon naan dañuy forcer barrage pour dugg ñooñu moom dañ leen a war a procureur daf leen a war a woo ndax loolu moom dafa garaw waaw kon bokkee xarit yi loolu moo nekkoon tey seen kii bis bi ñu ngi leen di ñaan di leen sant di leen gërëm di leen ñaan ngi doy di abonné chaîne te bés like bi di partage vidéo